ci waajuram yu tedd yooyu boo paree nag indil nu dëkk bu tedd boobu nga xam ne moo waral bis bi ca yàlla dogal Serigne Massamba Diop Sam sanc pàkk boobu. waaw sama baay damay delluwaat baax di nuyoowaat di wax ni Cheikh Massamba Diop Sam moo ngi casaanoo nexe jama waaye li jiitu Serigne Massamba Diop Sam nag nexe jama ku ni wax yelli moo ko sancoon yelli moo nga jóge woon Fuuta ñëw ci Kajoor dem ci dammeel bi fi nekkoon ni ko dama bëggoon fu ma dëkk loolu di njàngale mu am solo loolu ñu mën cee jàngate ni kon Cheikh Massamba Diop Sam kun waajal la ndax maamam moomu di yelli jóge Fuuta ñëw ci Kajoor dem ca dammeel tàgg ko rek loolu ñu mën cee jëlee baatum digal waaye baatu bu am solo kon ñu mën cee jàngat ni Cheikh Massamba Diop Sam kun waajal la yelli dem ci dammeel bi fi nekkoon tàgg ko ni ko dama bëggoon fu ma dëkk dammeel bi ni ko wëral ci Kajoor foo gis boo gisee foo bëgg rek boo ma ko waxee ma may la ko yelli war fasam wa di wër Kajoor wër Kajoor ba yegsi ci pàkk bi di naxet jama mu dellu ca dammeel daan ni ko man kat gis naa pàkk boo xam si nii neex na ma taxaj naa fa waaye am naa fa jàmm muy wax ju am solo looloo waral naxet jama ginnaaw bi yelli sañcee naxet nag waajuru Cheikh Massamba Diop Sam wu jigéen muy soxna Faa Penda Mbay moom moo ngi cosaanoo Layeen ci wetu Daaru Fanay muy dëkk bu am solo di famille bu am solo di famille boo xam si nii boo ko waxtu wi mate woon dana la ko faram fàcceel ba nga xam ni ñoonu di famu waa Layeen ñu am diine lan waaye ñu am solo lan ci Sénégal waaye ñu am solo lan ci réew mi xam naa da nga ci ñëw ca kanam ndax foofu la sëñ Sidi la Moxtaar Mbakke waajur mu jigéen soqee ko waajur mu góor nag muy maa Absa Diop di woon ko am diine waaye ko am lislaam di woon ko sell waaye ko am kóllëre baatub kóllëre boobu sax xam naa danañ ci yaatal ndax nee na la Cheikh Massamba Diop Sam ci dundam lépp boo ko indiwaatoon ci jamono day doon koo xanti nii chaque jour rek dañ ciy mën a jël leçon ndax Cheikh Massamba Diop Sam nee naa la kun waajal la maa Absa Diop nag daa amoon ay doomi bàyyi ku ñuy wax Massamba Koobe Saaxari Jaxeer moom sax am na ak njaboot Daaru Sam muy waa Mirina Baye Tafa ak Baye Cheikh mi nga xam si nii heure bu ma gisee ni ma maas maa yaa ngi maas alliwa ji di lu am solo ak Saaxari Soxna Njaay mi nga xam si nii mooy maame waa sanc Serigne Basiru Diop sanc ñëpp xam ko ci taxawaayam bu mu am ci Daaru Sam taxawaayu Baye ma Abdoulahi Diop di taxawaay bu am solo ak Baye Cheikh Fassar ak ku naam may sa sene ak Saaxari Fatma Cheikh Massamba Diop Sam gane jamono foofu ca naxet jama ci atum 1852 ca naxet jama gane jamono ci pàkk bu sell waaye gane jamono ci nu baax ci famille bu baax waaye famille bu sellit yëggut dara wajur bu góor woowu génn àddina turandoo moomu di Massamba Koobe ndax nee naa la bi mu gënee jamono ci atum 1852 baayam da ko tudde maga muy Massamba Koobe moomu sax moo dalal Cheikh Massamba Diop Sam alxuraanul karim ba mu wattu ko
mu wattoo ko foofu ci naxit jama yàggut dara waajuram woo góor woowu daal di génn àddina. Masamba Koobe moom it moo ko commencé njàngam xam-xamam ci naxit jama ca gentum naxit ba waaye ca daqaaru jàngu ga bu ko waxtu wi mate woon dana la ko faram fàcceel ba nga xam foofu ci naxit jama ni mu dëkkee dëkkub diine waaye ni mu amee solo waaye ni mu amee taarix xam naa ca kanam wallaahi danañ koy leeral ci yeneen émission. jërëjëf Sëriñ Mass di jaarewaat bokki auditeurs yi di nuyuwaat bokki Daaru Sam yëpp mu mel ne